الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وتبارك الحركات وتضعف الحسنات ثم الصلاة بأكملها مع السلام بأتمه على أشرف خلقه وأكرم رسله سيدنا محمد بهجة الكون والضيائه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di boole ci juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko ma tibbee ko ci sama xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di dellusiwaat ci kartanal yàlla di sof ak yow li ma sosoon ak yow démb rek maa ngi woon ak yow ci fase yi dëxaloon naa la sax ne danaa ñëw ak yow ci wàllu yedda yi waaye dama bëgg bala maa mën a ñëw ci yedda yi ma tuddal la xeeti fase yépp ba nga xam ne yow muy yeddawu nag yéen a ko bokk nu ngeen koy defee ci ñeenti façon yu wuute ya waxoon naa la démb fase mu njëkk te mooy faseem raj'i yu waxoon naa la faseem bàyyin mooy mu ñuy takkaat waxoon naa la faseem bat te mooy moo xamee na nii baax da sëw ji rek mooy dox ca diggante ba waxoon naa la baat yi nga xam ne ku ko wax sa soxna ci benn jotaay dañ koy àttee muy ñetti fase loolu la imaamu Malik gëm jëlee ko ci àtteeb Seyduna Omar mbooleem kàngam yi nekk ci mazhabam bi tamit loolu la ñu d'accord lu mel ni may naa la sa baat muy xabluki ala gharibiki suñ mag ñi noonu lañ ko daan firee lu mel ni maanaam fase naa la fase mu dog lu mel ni xaraam nga ma wala yow ki sa bopp yaa baamu baata fase naa la ñetti yoon te bi nga koy baamu nam moo ci tawkiit waaye benn bu ne bu boppam nga ca namm yooyu yëpp ak yu mel ni moom ku ko wax sa soxna dañ ko jàppee muy ñetti fase ca saasa yooyu yëpp waxoon naa la ko faseem fayli nag am na ci ñoo xam ne dañ fay jaaree di xoñoñal seen soxna yi da ngay yor soxna fase ko muy bennam fase mu commencé di fayli avant yedda ja di jeex muy yeddawu balaa yedda jaa jeex nga fayliwaat téye bu demaatee ba ci kanam nga fasewaat balaa yedda jaa jeex nga fayliwaat fayli yooya dañ la koy konteel saa yoo fase dañ lay konteel fase mooma waaye su fekkoon ne kay saa yoo faylee duñ ko konte ngay fayliwaat ko fayli ko fase mën naa dem ba mu yegg téeméeri yoon waaye yooyu yëpp kat dañ la koy konteel te loolu mooy li gën a wér boo demee ci fiqhul waadih dana la ko wax kon nag ci xeeti fase yi tamit am na ci lu ñuy tuddee xulu mooy summeeku comme ni nga xamee ne am na ci xeet yi jeexal fase ilaa u muy ngëñoo am na ci lu ñuy tuddee zihaar yi yëpp laa la bëgg a farañ fànceel nag ci diggante xulu ak zihaar ak maanaam ilaa u ak fasxu am na ci yoo xam ne sëy ba ci boppam duñ xaar fase dañ koy firi suñ ko firee lan moo war soxna sa nag yooyu yëpp soo ma dégloo ci laa bëgg a ànd ak yow nii xulu mi ngi amee ci diggante ñaar ñu doon ànd muy jëkkër ak jabar yàlla dogal na jëkkër ja lorut jabar ja lorut ko ci dëkkoo du ci dëkkal du ci wodd du ci faj waaye soxna sa nag moo bëggoon ba ci kanam bëggatut mu mel ni nag ab yére la buñ ko sololoon muy jëkkër ji mu am yéene nag summi yére booba
ndax loolu moom la ndax yére sëy soxna yàlla da ko def mel ni koddaay ci yow nga nekk koddaay ci moom moo tax alquran ne hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna yow nag libaas booba noona nga soloon moom nga bëgg a summi nga ñëw ne ko nijaay maa la bëggoon waaye bëggatuma la sant naa la gërëm naa la loroo ma ci dara waaye maa mënatuma léegi nag laaj ma loo may laaj ma jox la ko te suñu sëy bi yam fi loola moo daloon Saabit ibnu Qaysi ca soxnaam suñu tuddi Jamilatu ñoom ñaar sëy nañ lu yàgg yàlla dogal Jamilatu di wooyi Saabit fekk ko ci benn grand place waa Quraysh yëpp toog fa mu xool leen gis ne jëkkëram jëm moo ca gën a gàtt ca jotaay ba moo ca gën a ñaaw ndax lu nit ñaaw boo wéetee sa ñaawaay du feeñ waaye boo nekkee ci biir ñu la gën a rafet rek ci lay sa ñaawaay bii feeñ ci la ñëw ci yonantu bi ne ko Saabit ibnu Qaysi moo doon sama jëkkër maa ko bëggoon bëggatuma ko defut ma nag waxut ma waaye dama ko fekk ci mbooloo nim nekkee sama jëkkëri jàmbur yaa nga fa ma gis ne mbooloo ma yëpp moo ci gën a ñaaw moo ci gën a gàtt te yor jëkkër mu gën a ñaaw ci dëkk bi nag dara jaru ko ma bëggoon daal génn ci sëy ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko xanaa nga def lu ñuy tuddee xulu mooy summeekoo ak moom lu mu la cenee woon mu ne ko toolu tàndarma bi muy xaddiqatu bi toolu jardin bi la ma cenee woon ci tàndarma waaye man daal bëgg naa caa génn ba bu bëggee mën naa koo delloo tool ba buuñaa ko ci la borom xam-xam yi jëlee ne kon nag xulu mooy loo d'accord ak soxna sa rek soo d'accordee laaj ko lu gën a tuuti li nga ko cenee woon baax na soo ko d'accordee laaj ko lu tolloog moom net baax na soo d'accordee laaj ko lu ëpp loolu tamit baax na ndax lim ne ko bëgg mën naa ko buuñaa te yonent bi noppi ca loola su ko defee nag mu d'accord foofa la yàlla jeexalee seen diggante mooy xulu gi njëkk a am ci lislaam su me ko gi njëkk a am ci lislaam ma ngi dox ci diggante Saabit ibnu Qaysi ak Jamilatu tool ak tàndarma la ko cane woon mu delloo ko su ko defee ne ko bu bëggee ma buuñaa ko seen diggante jeex ca diggante ba moo tax moom la alquran di wax ne wala yaxilu lakum an taaxudu mimma aataytumuhunna shay'an illa an yaxaafa allaa yuqima xududallah fa in xiftum allaa yuqima xududallah fala junaa alayhima fi maftadat bihi yéen ñaar daal bu ngeen demee ba yëg ne mënul leen a matal xaq yàlla ji jëkkër ji parewut ngir matal jabar ja parewut ngir matal ànd ga mënta nekkati dëgg-dëgg nag la fa sës rek mooy nañ def xuloo su ngeen d'accord nag ne moom kat téeméeri junne laa defoon ca moom na ma delloo téeméeri junne te dem wala na ma jox 600 000 te dem mbaa na ma jox 400 000 te dem su boobaa nag bu ngeen xasee d'accord ca prix ba pare bu ca joxe woon 1000 francs sax wala juróomi dërëm teg ko ci sa loxo rek buum nga dagg nag na dem commencé jàpp yedda waaye nag la ca des nekk na aw bor bu tegu ci aw loosam da ko war a fay soo ko jéggalut balaa jéggi yowmal qiyaam di jéggi siraat na la ko fay kon nag loolu mooy àtte ba xulu googu nag bu xasee am ci diggante jëkkër ak jabar yow ci sa bopp boo ko bëggaatee léegi takkaat lay doon kenn mënu koo arranger moo tax borom risaala ne talqatun la rajaata fiha fase la moo xam ne kenn mënutul ko fayleeti léegi nag xulu ngoog ak la ca xaju saafi'i yu na yi maliki yu na yi ñoom dañ ne dagan na def xulu ca la gën a bëri ca la nga ko ca nee woon bu la neexee ak la gën a tuuti ak lu tolloog moom daal lu ngeen d'accord rek loolu may àtteeb Malik loolu may àtteeb Saafi'i yu ak li gën a bëri ci borom xam-xam yi tamit loolu lañ d'accord kon wax naa la loola. xulu googu nag buñ koy wax dafay fekk yow loroo soxna si waaye su fekkee da nga koo lor ñi woo la nga la bàyyi loraange yi mënoo koo bàyyi dañuy tas seen diggante su ko defee te du la jox benn dërëm soo fa nekkee nag di ko xoñoñal ne dama bëgg mu ñaan ma baat ndax bu dem du yóbbuwaale benn bagage bu yowmal qiyaam bagage yooyu da nga ko fay yowmal qiyaam ndax xàqam la da nga ko waroon a bàyyi yaa ko lor waaye su fekkee loroo ko nag moom mënta demati
si la lay door a jox alal seen diggante jeex. mais su fekkee da nga koo lor moom dafa war a dem te du la jox benn dërëm. soo ko xoñañalee nag ba mu jox la dërëm mbaa nga xoñañal ko ba mu xëy ñaan la baat bàyyi fa bagage yaag yeneen yi caaju yëpp nag bu yowmal qiyaama da nga ko fay. te loolu bëri na lool ci ñi may wax. te loolu tamit incha allah danaa ko ñëw gannaaw bu sëy tasee bagage ya kan moo ko moom ak nuñ koy war a séddalee léeg-léeg soxna si jàpp ne comme man dañ maa bàyyi damay yóbbu lépp damay yóbbu frigidaire bi yóbbu télé bi moom kay karo yi sax su ma ko mënoon dajji danaa ko dajji yóbbu lépp loolu tamit du yoon danaa ci yegsi. kii tamit mi ngi nii soxna saa ngi nii mi ngi koy lor di ko xoŋañal bëgg mu ñaan ko baat bëgg buy dem du yóbbu dara loolu tamit yëpp danaa ci yegsi te loolu bëri lool. kon boobu taxut may wax dafa xaraam xoŋañal soxna si ngir bëgg rek mu dem du la laaj dara moom la alquran yaa ayyuha alladina amanu laa yaxillu lakum an tarisu nisaa kërhan wala taxduluhunna li tadhabu bi baadi ma ataytumuhunna loolu nag mooy loolu illa an yaatina fahisatu baynatin wa aashiruuna bil maaruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al llaahu fiihi xayran kathiran. kon yooyu wa in aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin wa aataytum ihdaahinna qintaaran fala taaxudu minhu shay'an ataaxuduunahu buhtaanan wa isman mubiina kooku ma ngi ca suratu nisaa yi aaya juróom-ñeent maanaam 19 muy fukk ak juróom-ñeent ba ca aaya ñaar fukk. kon yore soxna si bëgg koo bàyyi la nga defoon ci moom lépp nga bëgg koo jëlaat te yow yaa ko lor pour bëgg ba mu dem loola nag moom xàq la ju rëy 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 ku ko def bu yowmal qiyaamee da nga ko fay. moom xuluxu nag bokkut ak fase waxoon naa la booy fase ngay bàyyi ba soxna ci laab mu set te jotooy gu leen waaye xuluxu moom jamono joo ko bëggee rek comme da ngeen di summeekoo moom bu nekkee ci régal tamit baax na bu nekkee ci set goo xam ne ànd ngeen ca tamit baax na dara nekkut ca ngeen summeekoo rek su ko defee mu dem nga dem mu jeex kenn ku nekk dem ak sama yooyu yëpp mën naa nekk. beneen bi am na ci sëy liy jeexal sëy lu ñuy tuddee ilaa mooy góor la koo xam ne moo toogoon gëñ wax soxnaam ne ko dootuma jotee ak yow boo yeboo nekk ci kër gi waaye man dootuma sangooti ndoxam jana ba mu bàyyeekoo ci koo xam ne ànd ak yow a ko waral maag yow ci benn lal dootut amati ku ko wax loolu duut lu simple nga gëñ ko lislaam da lay wax dañ la may ñeenti weer ndax mooy diir boo xam ne soxna yi mën nañ koo muñ te duñ loru bu naree xëpp ñeenti weer dañuy loru moo tax ku mu wan sa gannaaw sa soxna ñeenti weer su ma nee muñ baax na su mënta muñ ngi tas sëy ba ndax yaa ngi koy lor ak foo mën a nekk yaa xam ñeenti weer rek moo tax lislaam jël dayoob ngëñoo mu def ko foofa muy xaddul ilaa nekk foofa moo tax boo amee ñeenti weer yaa ngëñoo ne dootoo joteeg moom buñ ca yeggee dañ lay wax ne goreelal jaam nga continuer sëy sa soxna si nga ne mënuma ko ñu tas diggante ba mu dem seeti ji mu dem yeddaw jëli yi ñeen jëkkër moom la alquran ne lillazina yuwalluuna min nisaa'ihim tarabbasu 4 ashhurin fa in faa'u fa inna allaha ghafurun rahim wa in asamu talaaqa fa inna allaha samiun alim kooku ma nga ca suratu baqara aayaab 200 ak fukk ak juróom-benn ba ci aayaab 200 ak fukk ak juróom-ñaar lii ma wax la boo demee danga ko ci fekk kooku la ñuy tuddee ilaa kon sa soxna si taxaw nga neen ko dootuma sëy ak yow du lu simple ku ko wax ñeenti weer lañ la may buñ ci xeggee nga sëy ak moom gannaaw bi nga gorelee jaam ngir sa ngëñ loolu nga defoon soo ko mënut su ko defee ne dootoo ko defati dootoo ànd ak moom ñi tas seen diggante mu jàpp yedda bu gisee jeneen jëkkër dem sëy kon loolu jar naa bàyyi xel fuqaaw yi nag wuutee ne waaw ilaa u moom suñ tasee seen diggante day nekk rajiyu mën nañ koo arrangé waat ci lu du takk wala day soppeeku bàyyin Abu Hanifa ne bàyyin la takkaat rek bu borom bëggee lenn ci xanaa bi lu na yi ñu ne dañal ak lor la ca wàlli ki nga xam ne mooy soxna sa comme nag moom jëkkër ja pare na ngir di ñi lor ga dañ koy arrangé waat rek ñi sëy loolu la gis Malik moom ak Shafii yu dafa ne talaaqu rajiyu la mën nañ koo arrangé waat buñ xasee tas seen diggante ndax daal amul benn dalil buy tegte ne bàyyin la loolu la wax kon loolu la Maalik gëm ak Saafi'i yu mu des nag sëy boo xam ne da qaadi bi di xàttekat bi moo dem ba yëg ne mënta wayati moom mu tas seen diggante
lu qaadi atte moom dañ koy jàppee muy bàyyin wala dañ koy jàppee muy rajiyu li gën a bëri dañ ne su fekkoon ne de qaadi dafa tas diggante ba ngir ñàkk dépense bu góor ga amee dépense dañ koy delloo xar rek amul joxe dara su fekkee ne nag qaadi da koo tasoon ngir rek ay loraange yu duhut dépense buñ ko tasee nag su ko bëggaatee dañ ko koy takkalaat kon ilaawu ngóog ci képp koo xam ne dafa gëñ ne moom dootul jotee teg soxnaam diiram ñeenti weer lañ ko may bu ci heggee na dem kafaara ji ngëñ la joteeg moom su ko defut ñu tas seen diggante mu des nag beneen sëy boo xamee dana yàqu ci lu ñu tuddee zihaar ku yaruwut moo koy def sa soxnaa ngi nii yaa ngi nii ak yara di ko jàpp la nga koy niraleeg sa yaay am cër boo tudd ca moom gannaaw ga ne ko mi ngi niroog bu sa yaay gi xam ne ko ku yaruwut ñàkk yaru fa la yam jaahiliya yi ñoo ko doon def moo tax ku ko wax sa soxna da ngaa delloo sa bopp ci jaahiliya li sa soxna ko anti alayya ka zahri ummi kooku yuridu tahrima alayhi dafa nam mu xaraamal soxna sa ca boppam ci njëlbeenu lislaam kàddu gu ñaaw googa ku ko wax sa soxna ñetti fase la doon taxaw sa fase moo xam ne dootoo ko mën takkati mukk dafa lay xaraam waaye yàlla dogal mu dal benn soxna su baax suñu tuddee xawlatu jëkkëram fekk ko muy naafila guddi di julli rek muy Aws ibnu Saamit mu woo ko ci boppam mu bañ di julli rek bu sëggee rek xelam nekk ci moom mu ne ko sa gannaaw gile mi ngi nuroog sama gannaaw ak waajur ndaw sa jàng nag xam na li wax du wut lu simple ndax loolu ku ko mas a wax ci jamono jaahiliya ñetti fase lay taxawee te gisagut benn taxi bu ñëw bu dindi loola mu daw ñëw bër set soxna si ñëw ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dama doon julli démb ci guddi sama borom kër di Aws ibnu Saamit moo ma takkoon ba may nekk jànq ñëpp ma bëggoon samay at néew ñi xeeñ ma ñëpp may ma ko li nekkoon ci sama biir ci ay doom yëpp nocc na ko maa ngi nii màgget naa kenn bëggatut ma muy nirale ak yaayam loolu daal moo tax ma ñëw la fi yonentu bi ne ko ñetti fase la mu ne ko maa ngi lay tawat sama mbir dama bëri njaboot ak moom su ma ko bàyyee mu yor leen njaboot ga sànku man su ma leen yoree ñu xiif inna lii sibyatan sigaaran in dammahum ilayhi daaxu wa in dammamtuhum ilaya jaaxu xoolal ma diggante daaxu ak jaaxu jinaas bi mu ne ko ay xale lañ su ma leen yoree danañ sànku ndax jigéen bu leen yoree moom danañ sànku góor mënta yore njaboot su ma leen tàppee yore leen danañ xiif yonent bi de ko dégg naa sa wax waaye ñetti fase la mu jeex mu ñëwaat ba tey ma nga toog di demagul de ne ko nii ma mel su ma bàyyee kenn dootul ma jëlati kenn soxlaatul ma te bi may jël ñëpp ma soxla woon mu ne ko ñetti fase la Aïsatu ne fa la ko fekkoon yonent bi commencé ñaq ndaw sa continué wax Aïsatu ne ko noppil yàlla ngi lay tontul ci tuuti rek ci la yonent bi commencé jàng qad samia allahu qawla lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila llahi wallahu yasmau tahawarakuma inna laa samiun basir balaa yay jeex indi xatta ya ne ko nag sa jëkkër jilee boo demee nga ne ko su bëggee delluwaat ci yow pour sëy ak yow na goreel jaam mbaa mu woor ñaari weer yuñ toftale wala mu lexal juróom benn fukki miskin lii daal su ko defee dagan na nag mu jee commencé ànd ak yow yàlla dogal nag mu ne ko na goreel jaam mu ne ko sama jëkkër amul dara amul lu mu goreelee jaam mu ne ko woor ñaari weer mu ne ko loolu mënu ko màgget la mu ne ko lexal juróom benn fukki miskin mu ne ko lañ koy lexalee ku ñu ko gën a xeeyoo nekkul ci dëkk bi dara lu muy saraxe amul ko yonentu bi kenn du moom mu ne ko sa u'inuhu bi ariqin min tamrin danaa ko dimbalee cëgg ak tàndar soxna sa tamit ne ko wa ana u'inuhu man tamit danaa ko dimbalee bi ariqin aaxar ñi boole ñaari cëggi tàndarma ya jox ko ci la lexal juróom benn fukki miskin yi door a delluwaat tabaarakallaa ko soxna si di ànd ak moom kon baat yu yara di ko yooyu
nga xam ne ku yaruwut moo koy wax soxnaam. képp ku yàlla nattu nga taxaw wax sa soxna di ko niraleeg sa yaay mbaa nga koy niraleeg sa ko jug xarmante sa doom wala nga koy niraleeg sa sœur bi ngir ak sag yaradiku sharia dana la pini yar la ne la nag bala ngaa wétateeg soxna si na nga goreel jaam wala nga xool ñaari weer yu toftaloo wala nga leexal juróom-benn fukki miskin ñii ñëpp miskin ya nag kenn ku ne nga jox ko mudd boo koy teqale moo gën ndax tàbbal mbégte ci juróom-benn fukki xol moo gën tàbbal mbégte ma ci bennam xol kon noo ko gën a teqalee mu gën a baax. te nag bala ngaa kafaara ngay loolu ngay def ba pare door a dem kafaara gi sa ngëñ la moo tax nag boo demoon commencé goreel jeexagut nga jotee yàqu na soo lexaloon juróom fukki miskin ak juróom ñett joteeg soxna sa lépp yàqu na ko da ngay commencé à zéro kon nag da ngay bàyyi ba lépp pare ngay door a dem di defi loola. zihaar bi nag borom xam-xam yi nañ koo ràcc tekkiwut ne ku ko niralee sa yaay rek la di Abu Hanifa ak mbooloo am ma fuqaahu Shaafi'iin yi ñu ne ñoom dañ ne zihaar daal mooy koo niraleeg sa yaay rek bu dul sa yaay bokkut ci. ñeen nga ñoo ca xiyaas ne sa mbokk mi sa baay tëx bi sa tànt bi ak mbooleem ñi la xaraam ñooñu ñëpp kooko ci niraleeg dañ ko tuddee zihaar. Malik loolu la gëm fa man qaala li zawjatihi anti alayka zahri uxti aw ammati aw xaalati kaana muzahiran li anna qasdahu an yajala imraatahu shabihatan bi wahidatin min al maharimi fi tahrimiha alayhi ala sabili tabidi loolu waral kon ñoom loolu mooy seen àtte. kon duhut ne yaay rek donte aaya ji yaay la wax waaye terewut xiyaas nañ ca loola yëpp dugal ko ca bokkut ak nag góor ak yambar ñaareel borom senn si njabar yi ñoo koy def di jànkat tubaab yi yore sa soxna naan ko mama loolu moom xalil nee na dañ laa jàppee ndey ku dese rek nga waaye loolu duñ ko jàppee nga ko niral sa yaay mën ngaa sëy ak moom dara nekkul ci ngaa dese rek dangaa ñorul rek waaye boo ñoroon doo jël sa soxna si naan ko mama wala xaaral lu mama bi wax rek déedéet ngaa dese rek ñaareel foo ko fekk góor ak seen si njabar moo koy def te li ci gën a bëri jànkat tubaab yi ci la gën a bëri. kon loola tamit xeet la ci fase yi muy zihaar dana jeexalab sëy wax naa la ko ilaaw wax naa la xulu maa ngi ñëw ak yow ci li ñu tuddee liaan. liaan mooy lan mooy rëbboo lu koy waral mooy góor goo xam ne dafa gis soxnaam muy njaaloo moo ko fekk bëtam may ko waaye moom kenn rek ku gis nag wala soxnaam jékki-jékki ëmb te moom wóor na ko ne ëmbalut soxna si su boobaa sariya bunt bi mu ko hubbil mooy ne dafay taxaw mu gëñ ne wallaahi billaahi la si laa ilaaha illaa huwa sama soxna si mi ngi njaalo maa ko fekk muy njaalo waaye bul tudd góor gam njaaloog de góor gam njaaloog boo ko tudd ngi caw la juróom-ñetti fukki yar ndax amoo seede bul tudd góor ga de waaye boo ne maa ko fekk ak Modou Cissé maa ko fekk ak tabaarakallaahu Jimba Cissé ak yooyu yëpp dañ lay caw déedéet bu ko wax de waaye yow nag mën ngaa wax ne moom maa ko fekk muy njaalo waaye bul tudd kam koy defal ndax amoo seede su ko defee sa benn seede boobu moom ngay mottalee ñeenti ngëñ daanee ngëñ gëne li may wax yàlla na rëbbam yàlla dal ci sa kaw li ngay wax nii su fekkee lu dëgg ñu ne soxna sa yow gëñal mu ne ay man kay duma ci gëñante ñu ne ko yaa nekk ci tappale su fekkee dafa ëmb nañ ko bàyyi ba mu nàmpal doom ja ba feral ko gannaaw bi mu sippee doom ja su fekkee mos naa sëy lu jiitu bi wala ànd gi jiitu na bii ci ëmb leen ëmb la su boobaa nag moom dañ koy rey ci atteb lislaam su fekkee ne nag mosta sangewu lii mi ngi koy door dal ci nii buñ bàyyee ba mu pare dañ koy caw téeméer ya lii la lislaam atte ci képp koo xam ne da nga tuumaal sa soxna si ak njaalo waaye toog timit rek naan soxna si dafay jaaro day jaay boppam parce que moom li muy dox wóorul heure bi nii numéro téléphone beeg yi ma ciy gis ak message yi ñu koy lancé fekk yow kat la soxna say dox mën naa am wóorul li ngay wax wóorul te lislaam dafa bëgg lu wóor bëri na koy tuumaal nga la muy dox wóorul la muy jëf wóorul fekk loola wóoru mais yow li ngay wax wóorut loolu du lu simple ku tuumaal sa soxna njaalo wax ko rek ci caaxaan ni amoo ngëñ jaar fii ma wax la yow ci sa bopp dañ laa war a caw juróom-ñetti fukki yar ndax da ngaa xaste te ku xas nit dañ ko war a caw juróom-ñetti fukki yar kon soxna si day jaal duwut lu simple su na la ko sa bët may
bët ba sax bu mu nekk wàccee rido, bu mu nekk nga gis leen ni sangu ci menam mbàjji, loolu lépp doyut. waaye na nga gis ñi ànd mu basaratan ci lu leer naññi, man ngaa taxaw nag gëñ ne maa ko gis muy njaalo billaahi laa ilaaha illaa huwa ba muy ñeenti yoon nga daanee rëbbam yàlla ci sa kaw. buñ ne soxna si yow tamit gëñal, moom mu gëñ ngir ñeme yàlla. lislaam ne xam na ku ca fen, waaye lislaam saahir lay xatte, day teqale seen diggante, dootu leen mën a sëyati mukk. loolu mooy seen at. wala soxna sa ëmb nga xam ne ëmb bi bàyyi ko ci yow, gëñal billaahi laa ilaaha illaa huwa mal hamlu minni, billaahi ëmb bi bàyyeekoo ci man ba muy ñeenti yoon nga ne su fekkee ci yow la bàyyeekoo rëbbam yàlla na dal ci sa kaw. soxna si waxal mu raay ndonga ñu ne ko yaa nekk ci tappale, sangewoo nga dañ lay rey, sangewoo dañ lay caw téeméer ya. bu gëñee nag ne wallaahi billaahi laa ilaaha illaa huwa alhamlu minka, ëmb bi ci yow la bàyyeekoo, am na ku ca fenn. lislaam xamu ko, na muy def mooy teqale seen diggante, dootu leen mën a sëyati, dootu leen donnante yéen ñaar. doom yooyu kenn du ko jël tamit di ko xaj ci yow jëkkër ji, yow jëkkër ji doo baayam, bu dee du la doon, boo dee du la doon. rëbboo googa mi ngi njëkk a xew ci jamono yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. hadis la boobu Buxaari moo ko indi, jëlee ko ci hadis ibnu Abbas. benn góor gu ñu tuddee Hilaal ibnu Umayata dafa xas jabaram ne dafay mooy ak góor gu ñu tuddee Sharik ibnu Samha. Sharik moomu ab surgaam la woon, moo tax tamit surga yi jar nañoo bàyyi xel de. dem rek ca toole bàyyi fa surga yi ci kër gi, wala nga teere tëdd tëj bàyyi surga yi ci kër gi. ci kër gi la ñuy sangoo, ci kër gi la ñuy lekkee, ci kër gi la ñuy naanee, ci kër gi la ñuy toilettoo, lu ne tamit ma nga ca. jar na bàyyi xel de. ku ci yor soxna del bàyyi xel sa soxna yeeg surga yi. yéen ñëpp a ci am nag, moo xam kër politiciens yi la, moo xam kër sëriñ yi la, moo xam kër yi ñi nga xam mbooloo la, fépp kër yoo xam ne ay xale yu góor ña nga fa yeewoo ak ay jigéen, del bàyyi xel ci sa bopp. dafa ba jamono ji moom sa ndeyjoor sax waru hóolu sa càmmooñ. moo tax kii surgaam bi ci la tuumaal ki jabar ci jamono yonent. kon bu jamono te tollee ba fii kon nag looy waxati. mu ne ko sama surga bi di Sharik moom laa bett ak ak maanaam sama soxna muy ñii mooy. fekk booba nag dafa ñëw ci yonent bi gaaral ko ne ko waaw dama lay laaj, kenn ci ñun bu fekkee soxnaam muy mooy ak gëneen góor, waaw moom lu ko ca war? dafa koo war a rey ñi rey koom, wala dafa koy dem di wuti yeneen i seede yu ñëw di ko xool tabalaa ñëw fekk soxnaam faju ba pare, lu cay xatteem? mu lii la laaj yonent bi, ya rasulallah ida raa ahaduna ala imraatihi rajulan yantaliqu yaltamisul albaynata fa jaala rasulullah sallallahu alayhi wasallam albayna. yonent bi seede rek, foog nga wut seede rek. su fekkee xamoo seede te yaa ngi tuumaal soxna si ak njaalo, yow laay caw juróom-ñetti fukki at. seede rek ngay def. te waa ji lim laaj mat na laaj de. man sama bët moo ma may, maa ko fekk muy moy, ndax damay dal ci kawam ray ko ñi ray maam, wala dama ko fay bàyyi dem wuti seede te bala maa ñëw musiba am? yonent bi ne ko seede rek, waa maa nga téye sa làmmiñ wi. comment moo see téye sa làmmiñ wi? boo ko mënut ñi caw la. baax na. waaja nag ku ñor la. mu wax yonent bi ne ko walladi ba'athaka bil haqqi inni la sadiqun wala yanzilanna maa yubri'u zahri min al haddi. yonent bi waa jooja di Hilaal ne ko li ma wax du dëggu la, maa ko gis sama bët, leer na ma naññ, yàlla mi fi nekk di nitu di dëgg nekkal fi nit ñi, wallaay dana dindi lu may kiyal lu kenn tax kenn du ma géttan, yàlla dana ma setal de. sim tuuti rek Jibril wàcc, yonent bi toog, mu indi aayaat yii ma bëgg a jàng. walladina yarmuna azwaajahum walam yakun lahum shuhadaa'u illa anfusuhum fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billahi innahu la min as-sadiqin wal xaamisatu an laanatallahi alayhi in kaana min al-kathibin wa yadra'u anha al-azaba an tashhada arba'a shahadatin billahi innahu la min al-kathibin wal xaamisatu an ghadiba llaahu alayha in kaana min as-sadiqin suratu nuur aaya juróom benn ba ca juróom ñeent ci la lii nekk. ci la yàlla wàccee ne ñi nga xam ne dañuy sànni ak tuuma ci seen soxna yi te bañ koy dex, seen bët moo leen may ñiy njaaloo keneen, waaye ñoom nag amuñ benn seede, ñoom rekk ñoo ko gis. yàlla nee na seen benn seede booba dañ ko gungee ñeenti gëñ ne billaahi laa ilaaha illaa huwa gis naa ko muy njaalo. su fekkee ne bokk ma ki ñi wax dëgg, rëbbam yàlla na dal ci kawam, du ma wax ñun de ci moom. su ko defee ñu ne soxna si yow tamit, soxna si bañ a gëñ, ñu ne ko yaa nekk ci tappale, dañ lay gétteen.
yow mii dañ la boo sangewoo dañ lay rey boo sangewut téeméeri yar su fekkee ne nag gëñ na ñeme yàlla ne wallaay waxut dëgg gisul ma fenn dafa ñaaw njortu rek nangam ak nangam ak nangam ñoom ñaar xam na ku ca fen comme gëñ na kee gëñ na l'islam day wax ne dañuy séparer seen diggante dootu leen mën a sëyati fii ci àdduna xalaaxiraa xóorut su ko defee boo deexee du la donn kii bu deexee du ko donn doom ji ngeen wax muy ëmb bi kenn du ko xéegal ci baayam dana donn yaayam waaye donn baayam seen mbir jeex boobu mooy sëy mooy li ñu tuddee abada tahrim moom rek moo nekk ci alquran abada tahrim gi rek moo nekk ci alquran xaraam gu dappet boo xam ne baax da zawja mënu ca dara defaraat mënu ca dara takkaat mënu ca dara kenn mënu ca dara xaraam na la ba yowmal qiyaam kooku rëbboo rek moo koy waral yaa tuumaal sa soxna ak njaalo ndax yaa ko gis wala mu ëmb nga tuumaal ne doom ji ëmb bi juróo ko wala mu am doom nga ne doom ji bàyyi ko wut ci man nga gëñ ñeenti ngëñ ne bàyyi ko wut ci yow daaneele ko juróomi rëbbam yàlla mu gëñ ñeenti ngëñ ne ci yow la bàyyeekoo daanee ko sànjam yàlla ne xam na ku ca fen mais nañ teqale seen diggante xalaaxira laay weer ki fen waaye fii ci àdduna moom dama leen bàyyi ci kumba mais nañ leen séparé dootu leen mën a sayati ba yowmal qiyaam kii mooy rëbboo kon nag tuumaal sa soxna duhut lu seen jamono jii nag tuumaal sa jëkkër dafa bëri tuumaal sa soxna dafa bëri xam na ci jigéen ñoo xam ne boo yoree sa portable dugg ca toilette ba commencé nañoo sàcc ci portable ba commencé taal di xool message ya commencé di recopier numéro ya buñ la wooyee ne la yow yaa woote woon sama jëkkër ci numéro bii yow lu ngeen séq loola ngay topp di ko topp fiiraange ga ba sa sëy bi tas wala nga gis koo xamee ne nii day wax di yàq rek yow daal sa jëkkër ji heure sàngam otom bi dana jaar place sàngam danaa ko gis muy gaara ci buntu kër sàngam lam fay dox wóoru de fekk moom la muy wax ma wóoru loolu du jeex su ko defee tamit ci ay message yu ñuy bindante ci ay numéro téléphone ci ay son ci ay nangam ak nangam ci ngay topp ba tuumaal sa jëkkër ji njaalo mbaa nga dëgg ci ba tuumaal sa jabar ji njaalo te yow sa bët mayut la ko loolu boo ko defee te sa bët mayut la ko da nga koo xas dañ laa war a caw juróom-ñetti fukki yar ndax koo xas ray nga ko ku ñuy xoolee njaalo muy romb ñoom ne kii njaalo kat la billaahi dee na ci pénc mi doomam yi nañu génnatee fu doomam yooyu demee école yooyu yëpp toroxal nit la moo tax du lu simple de moo tax ñi lislaam wax ne dañ leen a war a caw ngir a xaste billaahi buñ ko doon atte ñi dese gannaaw du bëri kon loolu mooy atte bi mi ngi njëkk a dal ci jamono yonantu bi ci hilaal ak surgamba di sharik ci soxnaam loolu moo ca daloon ci moom su ko defee timit yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ñaareelu kaaba fekk na ko mu toog ku ñuy tuddee Uwaymir al-Ajlaaniyu moo ñëwal yonantu bi ne ko waaw dama lay laaj yow yonantu bi su fekkee nit dafa fekk ak jabaram gëneen góor ndax dafa koo war a rey ñi rey ko wala nan lay def yonantu bi ne ko yàlla wàccee na ci sa mbir mi ci sa àndandoor bi aaya demal ci moom nga dikkal ko boobu fekk na ñoom ñaar yëpp dañ ko posé question bi dem na aaya ja wàcc mu njëkk a xamal aaya ji hilaal ba kii ñëwee di ko wax si mu door koo wax nag ne ko demal yàlla wàccee na ci mbir te mooy aaya mooy liaan rëbboo rek moo leen mën a atti naka noonu tamit rëbboo du wut lu simple boo yoroon tey sa soxna si ëmb mu wóor na bàyyi ko ci yow waaye yaa ngi ci buum ak sëy yi nga continuer sëy ak moom mbaa doom juddu wóor na du yow te rëbboo boo dee mu donn la boo dee dana la donn doom daal dara mënu koo dàq ci gañoog baayam xanaa rëbboo rek waaye bu rëbboo xamul kenn mënu ko caa dàq booy dee mu lay donn kon nag nekk fi naan doom ji niru wut ma de kii kay moom na ma yàlla baal waaye diw la gën a nuyu de billaahi nit ñi dañoo ñemee yàlla kenn mën a wax li ñuy wax kenn ñi mut koo wax kii kay ku xool ni muy doxee xam ne kii wallaahi diwa ko jur wax ca lox joo xam ne mën na laa yóbbu safar te xamoo ci dara lu leer su ko defee kon nag Hilaal ibnu Umayya mooy ki njëkk a rëbboo ci lislaam mu rëbboo googa loolu ma nga xew ci atam ñeenteeli at ca gàddaay ga ñeen nga ne ca fukki at fi mu xewee fi yonantu bi génnee àdduna fukki fan ak benn la diggante rëbboo gi ay wàcc ak fi yonantu bi génnee àdduna dañu fukki fan ak benn la ba tey Uwaymir moom tamit rëbboo na ca gannaaw ga ñu ne kee ko njëkk a def gannaaw si ga Uwaymir tamit def ko ñoom ñaar lañ yëg ñu mës a rëbboo ci kanam yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci seeni soxna loolu moo ci xew kon nag rëbboo ngoog yàlla daganal na ko ñi mën a rëbboog jëkkër jabar yi bu ñu leen gisee ñiy njaalo wala ñu dëggal ak ëmb goo xam ne bàyyi ko wut ci ñun dana war ci àttekat bi mu taxaw leen su ko defee tamit nag kenn ku ci nekk mu gëñ loola
ak la ca gëñ comme noonu nga xam ne waxee naa la ko ak façon bañ koy defee ca teggiin nga taxawaay ba ca war a lépp wax naa la ko lii moom lañ koy war a def su ko defee nag su fekkee ab gumba la xaw ma nu muy gisee soxna sa njaalo xanaa mën naa am dafa leen a lambu daj leen ñoom ñaar su boobaa tamit moom dafa koy dana mën naa rëbboo de ittafaqa alfuqahaa ala jawaasi li'aani al-a'maa li annahu qad yatahaqqaqu min an hamalaha laysa minhu min an hamlaha laysa minhu waxtalafu fi li'aani al-axras Maalik nee na ab gumba mën naa rëbboo ndax gis rek jékki-jékki soxna sa ëmb mu laal biir ba te xam ne bàyyi ko wut ci moom wala mu fekk ko gëneen góor ñi sàngu ak yu mel noona mën naa rëbboo dafa koy ndax mën naa wax dafa mën ta gis rek bu fekkee nag ab ku luuma la ku muuma la mënta wax ndax ku muuma mën naa rëbboo fa la wax jaxem fa la wax ja nag nekk Maalik ak Saafi yu ne dagan nañ ko muuma rëbboo ca nam manee rek la koy waxe su ko defee Abu Hanifa dafa ne muuma moom du rëbboo ndax manta wax mënta gëñ waaye daal war naa mën a rëbboo nag ndax yàlla nag lu mu tegee rek bu ko teggee day teggi lam tege woon jigéen googu na nga xas rëbboo bañ teqale leen seen diggante si fi ne yoratoo ko dara doo ko dundal doo ko jox waddu su dee doo ko donn soo dee du la donn doom jooja tamit kenn du ko yéegal ci yow comme yaa ko dàq su juddoo ci sa biir ak sëy nag sa buum ak sëy dàqoo ko nekk fa di murumtu rek nuyuwut ma de kii kay diw lay nuroog nangam ak nangam rëbboo defoo dara ba dee dana la donn mbaa moom mu dee tamit da nga ko donn kon yooyu yëpp jar na bàyyi xel inna allazina yarmuna al muhsanaati al ghafilaati al mu'minaati lu'inu fi dunya wal axira wa lahum azabun azim kon loolu mooy ñi nga xam ne dañoo sànni seen soxna ya ak njaaloo di wax ju ban ke ñoom te amuñ ca benn preuve message su téléphone rek ak yu kenn xamul yooyu yëpp ko def bu yowmal qiyaama lii mooy dal ci sa kaw su ko defee tamit nag sëy léeg-léeg day am loo xam ne bu gaaree dañ koy firi gi nag mooy loo xam ne lislaam moo ko tas duñ toog di xaar naan nañ def nangam ak nangam ke saasa lañ koy tas moo tax kon li ñuy tuddee talaax ak fasku nekkuñ benn fasku foo ko dégg rek mbir ma baaxul nañ ko fa yemale talaax foo ko déggee mbir maa baaxoon ni ñu ne nañ fase moo tax kon ku takk soxna ñu vérifier ndek ki nga takk sa mbokk la ci nàmpaale mbaa sa mbokk la ci meen mbaa sa mbokk la ci gaño mbaa kenn la ca fukki jigéen ak juróom-ñaar yemale limaloo ne mënoo leen a takk kooku dañuy firi sëy ba moom ca saasa lañ ko yemale ñu ne ndaw si ana nga maa ngi nii ñu ne ko demal nga laablu ji danaa la wax ni ñuy laabloo naka noonu tamit suñu takkee ab sëy ndeke sëy ba bàyyi ja mayewut ko ab jànq la te bàyyi mayewut ko dafa daje ci mbedd mi rek kum neex mu maye ko bàyyi ja joxewut ca ndigal sëy ba dañ koy tas ñi xam ne accident la woon ana soxna suñu ne maa ngi nii ñu ne ko demal nga laablu ji naa la wax ni ñuy laabloo ñaar buñ doon sëy di ay jullit ñi dem a dem ba ci kanam kenn ka murtat dañuy tas sëy ba ca diggante ba ca saasa lañ ko fay xemale ca saasa kenn ci ñaari way dencante yi moo murtat dëgg bu jëkkër ja murtatee di ab xéeféer man ta denc jullit bi comme mooy jullit jëkkër ja murtat na ti man ta continuer sëy ak moom xéeféer rek mënuñoo sëy bu yàlla dogaloon tamit nag ñaar ñoo doon sëy nekk ay ñu duhut jullit dem ba ca kanam maanaam kenn ka tuub ki tuub su fekkee mooy jëkkër ja te kitaabiyu la ba tey kitaabiyu moom tuub na te soxna sa moom ci boppam nekk ab xéeféer ba tey dañuy tas seen diggante ndax kat ab xéeféer ab jullit war takk xéeféer waru ko takk wala tunkihul musrikaati hatta yu'minna la alquran waxoon su fekkee tamit jabar jaat tuub jëkkër ja nekk ku weddi yàlla dañuy tas diggante ba su yàlla dogaloon nag ñoom ñaar ñoo tuub te nekkuñu woon ci lislaam dañuy saxalaat seen sëy ba mu continuer noonu rek ñi dañu continuer dem di sëy noonu lañ koy bàyyee bu jëkkër ji tuuboon jabar ja gaaw tuub wala jabar jaa tuub jëkkër ja tuub balaa yedda jaa jeex su boobaa tamit dañ ko koy delloowaat ñi continuer sëy kon gis nga lislaam diina ju màndu la kon fasku moo nekk noona bokkut ak li ñuy tuddee tabaarakallaahu talaaq mooy lu teguwoon ci yoon fasku nag mooy loo xam ne dañ koo xool vérifier ko ndek mbir mi teguwut ci yoon kon dañ leen di tas ca diggante ba séparer leen ca saasa ndax mënutu ñoo anti
ku mel ni ku murtad nañ teqale seen diggante mu jeex lislaam du ca fa àndati ku weddi yàlla jeex na nañ tas seen diggante mënuñoo continuer di àndati kon yooyu yëpp tabaarakallaahu wax naa la ko kon sëy du lu simple kon sëy dana jeexee ci lixaan mooy rëbboo gi ma la wax tabaarakallaahu sëy dana jeexee ci mën naa jeexee ci zihaar sëy tamit mën naa jeexee ci ilaa sëy mën naa jeexee ci xulu muy summeeku demeet sëy mën naa jeexee ci talaaq sëy mën naa jeexee ci fasku muy firi sëy mën naa jeexee ci talaaqul batt fekkee borom amul ko baax da saw ji mën naa jeexee ci rajo yu ndeem borom takkaatul ba keneen takk ko mën naa jeexee ci bàyyin ndeem maanaam arrangé wuñ ko kon ba mu jeex ca rajo yo ba mu jeex te moom takku keneen takk ko wala mën naa jeexee ci bàyyin comme borom takkut keneen ku fa njëkk a takk ko yooyu yëpp am na kuy dox ca diggante ba day jeex bu koo ko demee nag bu la neexee nga del si waat ci rang bi compteur ba fa mu nekkoon dañ koy visaat ba à zéro fas ya doxoon ca diggante ba yëpp dañ koy neenal nga commencé waat à zéro su ko defee nag nga commencé nag di rafetal ànd goo xam ne gu baax la ngeen góorgóorlu ci li des ci nga xam ne moo ci des xam naa insha allahu rabbi nag danaa la wax ay ayib dafa am ayib yoo xam ne bu nekkee ci soxna si dañuy war a tas sëy bi wala ay ayib yoo xam ne dafa nekk ci jëkkër ji wala ayib yoo xam ne ñoom ñaar ñëpp ñoo ko bokk waaye loola nag insha allahu danaa ci ñëw ci kanam dama bëgg a ñëw suba ci waxtu wi ci wàllu yedda yi bu yedda yi jeexee ma ñëw ak yow nag ci ayib yi nga xam ne bu nekkee ci sëy mën nañ koo firi mun naa am darsu bi sax mën naa boole yedda yi ak maanaam ayib yi bu ci xajee ñoom ñaar ñëpp ñu boole ko ci dugal nga xam ne buñ ca bàyyeekoo rek damay ñëw ak yow nag ci xaddaanatu comme diggante bi tas nañ nag doom ya ngeen ci am kan moo leen war a yar léeg-léeg xam nga tamit sëy tas nag góor départ fële jëkkër gi di jaay fit wu dëgër maa yore doom yi ku la ko wax ban étape nga leen war a yore ak la ca aju xëccoo ko lu ne da ca xew ak buñ demee ba nga xam ne tas nañ sëy bi wala fase am na seen diggante bagage ya nekkoon ca néeg ba kenn ku ci nekk lan moo ci sawal noo ko war a moomee loolu boo ma toppee mi ngi ci suñu waxtaan yi di ñëw bu nekkul suba mën naa nekk gannaaw suba wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu